أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk ci bitim réew ñëpp ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di wax ni dikkati nañ ak yéen ci seen bu am solo bi muy Le Grand Secret Awa fas yéene leen indil secret boo xam ne secret bayre la, yemul ci bayre waaye secret bu wërsëg la. képp koo xam ne yàlla dogal na nga teewlu ko bu baax te defe ko nii ñu koy waxee, nit ñi dinañ am ci yow ak cofeel te lii di wërsëg tamit dina la yomb bu baax a baax insha allah. xanaa bala ñuy sore ci secret bi rek ñu fàttali mbokk yi mujjee ñëw koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax seen bi ay vidéo yi njariñ kese lay dugal. di wax képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bëgg a def lu listixaar à distance wala nga bëgg a def lu seet ramlu, dañuy def ñaar yëpp. dañuy def listixaar à distance, dañuy def seet ramlu. képp koo xam ne yittewoo nga rek mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allahu rabbi. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garabu kàttan yi mooy garabu mus xam yi ni defar, képp koo xam ne yittewoo ko rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. jaaro yu am solo yi ni defar moo xam muy jaaro bayre yi wala jaaro wërsëg yi wala jaaro muslaay moom ci man di doon nga yittewoo ko rek disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. képp ko yittewoo ko dimbale ci wàllu ñaan tamit dañuy yëngu ci wàllu ñaan fànn ko mën di doon rek booy ci jokkoo ak ñun rek dees na la ci jàppale bu baax incha allah. kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bi reelal leen ko leeral leen ko ba kenn ci yéen ku ne bu ko teewloo dina ko mën a defal boppam. secret bi nekkul lu jafe. saar wi benn baat bi ñuy wax baatu bi yuusufa moom ngay bind 128 fois 126 fois. baatu yuusufa moom ngay bind 126 fois. boo ko bindee mboolem faa yépp nag da nga koy ubbi. faa goo ci mën di ubbi juróom-ñaar yi nag bu ko weesu yi nekk ci biir. bu njëkk bi da nga ciy bind suyyina linnaasi hubbu sahawaati ba aaya bi jeex. bu ñaareel bi nga bind ci alam nasharah ba aaya bi jeex. bu ñetteel bi nga bind ci laqad jaakum ba aaya bi jeex. bu ñeenteel nga bind ci wa asin fit naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiiqin ba aaya bi jeex. bu juróomeel nga bind ci yaa bunayya innahaa in taku misqaala habatin min xardalin ba aaya bi jeex. bu juróom beneel nga bind ci aw man kaana mayitan ba aaya bi jeex. bu juróom ñaareel bi nga bind ci suyyina lillaziina kafaroo ba aaya bi jeex. mu nekk juróom ñaar. lii nag da ngay jéem a fexe nga bind ci 126 kayit 126 kayit. moom maanaam mooy jàpp juróom ñaar nga darbu ko xadadu xayu maanaam 18 mooy juróom ñaar mooy 7 nga multiplier ko 18 moo lay jox 126 yi moom ngay bind baatu Yuusuf benn bu si nekk juróom lii nekk fii loolu ngay dugal foofa. defe naa leer na incha allah rabbi. boo ko defee boo noppee nga fexe def ko boo ci mënee bind ñaar mooy di gën nga def benn bi ndomba benn bi nga def ko xàmbu di ko sangoo. nga fexe mu ànd ak parfum wér, fexe mu ànd ak saxfaraan, fexe mu ànd ak tuuti bu wérngal incha allah rabbi. ak cofeel nit ñi dinañ ko am ci yow te di nga am wërsëg bu baax. bu leer képp koo xam ne am nga ci laaj mën nga ko bind ci commentaire yi.
asalaamaaleykum wa rahmatullah.